أسير مع الأبرار هنا أسير ñoo lay siyaar bu baax di la jaale sa xarit bi muy sëñ Thierno Bousso doonoon sa xarit doon sa taalibe doon sa lépp te nangu woon ko lool daal di ànd ak yow ci liggéey Serigne Touba bi jabootam gi nag ñoo ñëwoon mu am Serigne Bousso mi mooy seen xilifa ànd ko sëñ Xaadim Bousso yi sëñ Abdourahmane ñoom sëñ Abdourahmane Bousso ak sëñ Cheikhouna ak sëñ Mor ak sëñ Abdou Xaboor Xuddoos ak sëñ Abdou Samad ba nga xam ne moom moo ko nekkal foofu ci Porokhane ak Serigne Djili sëñ Mourtala ak sëñ Abdoulaye ñoom ñoo nekk fii ci daara jee ci Saloum ñoom ñëpp ànd ak magi taalibe yi soxna Assou Bousso mooy ak soxna Fati Bousso ak soxna Maguette ak soxna Bayli moom mi nga xam ne sab cëra moom la sëñ bi féetal woon ñoom ñëpp ñoo maa si ñëw ak sëñ Alaaji Ñang Moor Ñang ak soxna Bindu Bousso mi doomi sëñ Abdou Karim Bousso doonoon maa ngi sëñ Koso Bousso ñoom ñëpp ñoo maa si ànd ak sëñ Mbay Seck mii di nijaay maam Serigne Bousso mi ak sëñ Alaaji Moor Ñang ak Serigne Fall Kane ak Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam mooy jëwriñu daayira kër Serigne ak ñoom ñëpp ñoo maa si ñëw ci yow di la jaale sa xarit ba na Serigne bi defoon jaayante woon ak yow ànd liggéey Serigne Touba njaboot gi ànd ak maam Serigne Bousso mii ñu ñëw ñoom ñëpp dañoo jox wàcc ci maam Serigne mii fas yéene ànd ak di déglu ndigal ànd ak yow jokk wàcc yow di feddalwaat seeni kóllëre ak seeni taalibe ci yow te xam ne ñoom ay taalibe rek lañ ak seen waajuroo def woon noonu lañ fas yéene ànd ak yow ci liggéey siyaare baa ngi noonu Mbàkke nga doon leen a ñaanal bu baax ñaanal njaboot gi ñaanal taalibe yi lépp lu sëñ bi yéene woon ci liggéey Serigne Touba yéene ko ci Porokhane gee nga ñaanal leen ñu mottali ko ba lépp lu ko sëriñ bëgg woon ñu def lu taw seen njort parce que dañ ànd ko yow nga yàgg fi lool Mbàkke dem ànd ko wér ak tal ci barke Serigne Touba suñu moo taal kan nii mooy ab taalibe ma taalibe suñu waaye daañu féete fii ci rajo Lamp Fall bi waaw moom fa lay nekk ñaan waaw maanaam ñu ci bari ci wàllu diine wàll am na lu mu fa liggéey bu bari lu mu fi liggéey ci liggéey Serigne Touba waaw ginnaaw bu ñu jégalu kàddu yi sëñ bi ndax wax sa wetu kilifa daa xaw a métti léegi nag mu joxoon noonu ndigal ne bu sëriñ bi toogee da ngay yëkkati kàddu yi cant ak yooyu ngërëm jëme ko ci moom kàddu yi nag dañ koy doore ci sunu wasila woon ci sëriñ Thierno Bousso moom sëñ Mor Rokhaya ndax xamoon nañ tolluwaay bi nga xam ne amoon na ko ci yow waaye itam bi ñu demee ba mu dëddu làq si ni ba ci sayir gis nañ taxawaay yu rafet yi nga ko taxaw itam te rek loolu rek la ab taalibe di toppee ak sëriñam jaayante bi mu jaayante ak Serigne Touba ngay Serigne Touba matale nga lépp seen diggante yi ñaar ndax Serigne Cheikh Mbacke Serigne Abdou Khadre ci sa ndigal taxaw na ci taxawaay bu rafet def ci lépp loo xam ne digaloon nga ko defee ko itam na kawe son jot ba tax Serigne maam Serigne nee na mi ngi yeesal ak njëbbalam ci yow mi ngi yeesal pas-pas bi Serigne Kosso Bousso amoon ci yow mi ngi yeesal ak taalibe bi tënk rek ci Touba li abdin muridin sadiqin law moo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat tax na yéen daal ak dundam léppam mu jox ko Serigne Touba kon nag nee na mi ngi lay dalal ay loxo dina dénkaan njaboot bi na la ko Serigne Kosso dénk ko jërëjëf sëriñ bi nee na mi ngi am mbégte jërëjëf tubaarkalla nee na mi ngi am mbégte bu rëy rëy nee na di sant yàlla bu baax a baax mu ne santoon nañ suñu borom ci Serigne Thierno bu baax a baax mu ne am nañ ci moom tawfeex mu ne ngeen xam ne Serigne Thierno yóbbu na ngërëmam mu ne xelam it dal na ci moom bu baax a baax mu ne Serigne maam Serigne nii itam mu ne xam na ko lu jiitu lii mu ne ci as ngone la ko xamee woon ci ngone lañ ko xam mu ne waaye lañ bëggoon lépp gisoon nañ ko ci maam Serigne nii mu ne te boobu maam Serigne nii ndaw la mu ne loolu tax na ñu ngi gën a santaat suñu borom bu baax a baax mu ne di gën a dolli yaakaaram ci yéen ñii mu ne taxawaayu Serigne Kosso mu ne dal na xelam bu baax a baax mu ne kanamam ak gannaawam yëpp mu ne xelam it gën naa dal bu baax a baax njaboot bi mu ne mi ngi leen di sant di leen gërëm mu ne ci yitte ji ngeen def ak taxawaay bi mu ne
ne mi ngi leen ciy sant di leen ci gërëm bu baax a baax mu ne di leen seereen rek incha allah fas yéene na ko ànd ak yéen mu ne gën a feddal ay laxasaayam rek mu ne gën a sax dàkk ci gàmmu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba mu ne mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax mu ne ni mu koy ñaanee rek mu ne ngattanu Serigne bi rek lay ñaan mu ne suñu borom gën ñëw may ngattanu tawfeexu Serigne bi mu ne loolu mooy tax suñu lépp yëwoon ci biir activité tey ak ëllëg mu ne mi ngi leen koy ñaan bu baax a baax mu ne mi ngi ñaan suñu borom gën leen a sàmm gën leen a aar gën leen fee bàyyi lu yàgg ànd ak wér ak kattan ba ngeen gën a mën a nekk ci liggéey sëriñ mu ne gën cee mën a bëgg àggale yi seen yéene mu ne loolu rek la leen di ñaanal mu ne loolu rek moo leen fi nekkal mu ne da nga xam ne xolam seet na buy ci yéen xel mi dal na ci yéen jërë ngeen na ñëpp tàll bisimilah tàll bu nag tàll bu nag amiin yàlla na fi yàgg teew ñaan ñu suñu jëwriñ ji maam sëriñ mi yàgg fi loolu teew ak mboolem rakkam yi ak borom taalibe yëpp ok yàlla na fi yàgg teew ko sukki bu yeexee du si da ngay def film